Mercredi 2 juin 2021, nous avons fait un grand yop, plus précisément, nous avons fait un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, qui nous fait un milieu du tout, Tchadou Khariala, voilà pour le samedi 5 juin 2021 à l'arène nationale, voilà pour l'armée de Bourray Fan et qui Rock Energy. Grand yop contre Rock Energy, derby, Real Madrid-Barcelone. Grand yop, Amniari représentant, Nani Fall contre Damsen, Tchadou Khariala contre qui dit armée Bourray Fan, meurt. Avant tout, derby, grand yof, parcelle, non, moi, je vais vous dire. Salam alaikum, je suis beaucoup de grand yof à Khariala. Je suis un peu j'espère que je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Du derby, Barcelone, Real Madrid. Derek. Ok. C'est le derby. Ok. Parce que le combat, c'est le combat que je suis un peu plus de temps. Ok. Combat bi zarko bi mën na xam lu ma koy wax dama nay fajar yi andi dem geej ok ok mu lo dañ ñako ci ikri grand mboro mention spéciale dama gëreum kenn may gëreum ak ikri grand mboro parce que ñomay contagalo ñomay dajalu met ku melni mobile 2 reggae Nandi Fall gorfit bayima kep ku sim ikri bi rek ku melni ñom gor ñom zarko bu may wax wax sam pap la lo mom mu neex di ñu wax mais chat chat da nga di gaay dañ nan mbeur bu ndaw tay ñu ñew ci open press bi zarko déplacer wu ñew taxaw Mobile 2 déplacé ou n'y a pas Nandi Fall déplacé ou Fourier, T-Max, l'escouade de Grand Yoff, Estaf, Issa, ñom ñep beuté wu yang may dég lu wara lolu yow lolu liggéey ba wara mëna am lolu xam nga xalé bu nango day nangul ñep ay papam lañ man dama nangul ñu ngi limi sama papa lañ ci kër bi parce que xay la seen karam ñu nangul mo luñ bëgg mang kay def ok luñ ma sante mang kay def amul xajj ak sen ikri grand mbolo ki wala ikri grand mbolo ke mobile 2 ma ngay sante bu baax ci gëreum ku mel Nandi Fall ma ngay sante bu baax ci gëreum sante bepp mbeur bu nek grand mbolo leer na fi gëna xalé ma ngay sante bu baax baax dirigeant yi mention spéciale le président Badara Kebe le tout nouveau président de l'ikri grand mbolo oui maintenant man Badara Kebe lepp lu ko man di wax bo dama ñaan lu bëgg ci addo yalla nako yalla may parce que grand mbolo buñ soxla dafa ñew taxaw ñu lo kess lañ soxla ci grand ku soxla ñu grand buñ soxla nit ñew taxaw lo lañ soxla way soxla lu leneen ci grand d'accord baraka be yalla nako yalla taxaw lu bu ci addu yalla nako yalla defal ok bon xamna dama lay pass sama collègue Modou Anta mu tam mu samp quelques questions Modou am ma ci ci question yi batay rek ngay bëre xalé bo xamanteni ni day daanan toj la ko rek na ñew film lu ki dama ngay bëre xalé bo xamanteni day daan toj la espoir bo xamanteni mo do mom mu taxaw ci kanam dalé agresser duma la daan nan ngay wajé combat bi ci taxaw ni waaw man lolou du dara parce que gëm la wax niki gëm dañ koy nangul niki gëm mom la concerné man gëm ñoruma limuy wax intéressuma lama intéressé moy ku xam Tchadou Khariala xamé ko fulak fayra ci bir gëw ko ma ñëmé nang ma ñëmé ci mbéd mi waye buñu tejé barrière yi nga xamné gay nga jakkalol gëreum wa xaar yalla wa xaar yalla ma ngi jéglu bu baaxa baax fofu ngay jéxalé non dina tante dina gëreum xaar yalla ma ngi jéglu bu baaxa baax parce que open press bi ñu bari guñ ko ma ngi jéglu bu baaxa baax gis aduna bo ci nekké nekki ndaw da ngay bokk ak mag ñi parce que man xaar yalla amu fenn fu man dama amna fu may train mi sama mag geej ma mulan di nga ñaan yalla fe mu nek mu joge fa parce que gënalu ñu ñun ay xalé lañ suñu bëre yalla ak moma tax buñ bëggee lamb yalla geej ma mulan tax day ñaan yalla lé dafa mu nek né mu joge fa ñew ci njabotam parce que soxal nañ ko trop rat ñu xalé yi ndaw soxlu geej ma mulan ñun luñ bëgg ci geej ma mulan moy yoon bayiko mu ñu ci ay njabotam waaw armée mom néna mom yow ci lim bi rek ngay bokk parce que mom da nga nek ci yoon bi rek da ci palmarès bi manam da ngay dugg ci palmarès bi da ngay dugg ci palmarès néna da ngay dugg ci palmarès parce que yaang ci yoon bi te bu la rombé moy lool manam tracer na sa dossier ba paré tracer sama dossier paré voilà dégg wala may mu paré gul kene musu gëna asaka may mu paré gul kene musu gëna asaka ma wax lool bo agé ngaw ciari xal néna may mu paré gul kene musu gëna asaka ku dakk bari ku dakk xex ku gëna nek xalé kopu doolé ku gëna nek xalé kopu doolé kopu doolé ku gëna liggéey ku dakk bari kopu fit ku dakk bari yalla nako yalla may ndam
fit bobu non nga wax dafa am say combat yo xamne man dama lay suivre de près hein dafa am say combat yo xamne fit mo la ko xagn da ngay ñew japp ne sa adversaire dang ko fi jëlé par la force des fois nga def erreur djoum est ce que fit bobu tamit jotul nga canaliser ko manam nga jëm ci liguey fit bobu fit bu upp est ce que du la xagn des fois non est sañ toni tuma ne damay def li wa damay def la dama may kilifa ak ay dirigeant ñu wara ma tek ci yoon su mu démé lamu jël luma sama dirigeant ma li la lay def estan toni min def mu ma wax lo xamné dina ko dégg moy limu la rek amna mbay mo xamné grand ñorugul mu loos gina asaka armée de limu wax mom la concerné waye man limay def geubam man la concerné mais armée de dafa lecc dafa naxaré li jëti dafa mëna bëré kul la dañ koy lak ku da ko takkar kul lecc dañ koy lak kedd ko takkar dañ koy lak mu yaqun sanni ko loko déjal samedi samedi mu ko déjal 5 jours loko déjal luma ko déjal lolu deug ma la wax ma am yo xamne du story man def la xam xari xam wax ju beuri armée de bu yalla dogalé arbi dogal sama digënté ak mom lu mu wara def ak mom ñuma yobbu dañ ma tek ci yoon xam ma nay kan ne ma ni ngay béré bërem ak ma béré ay conseil awma ken lamu ji zarko mi fa mobile de fo nani falang fa bon manam awma len lu may titre lamu derby parcel grand yof 2 litres parcel 2 litres 2-2 lay nek 2-0 lay nek wala ñaata neex lay nek dañu ñaan ndam rek ñaan ndam wa ñaan suñu 2-0 wa ko le 2-0 wa xam nga tamit kenn 2-0 fu mu dem parcel wala grand yof 2-0 man na dem man na nangu 2-0 mu dem parcel amé damay laaj rek Omar Omar dama na la xel mu sel ngay wax ak man dama la man grand yof mu fi dekké 2-0 fi am grand yof lay duggé 2-0 waaw pour grand yof nani fall contre damsen tiadou khar yalla contre armée lu leer nga wax lu ya ko wax ci bop lo mo ko mi ngi roubé ci wèr gi wa yow lu ko néna wax sam papa la deug la mobile mi ngi yok xarmi karaw day sekk day sekk day sekk waaw kon samedi samedi tay le 2 tay le 3 le 4 le 5 3 jours mo fi def seen bi affaire bi grand yof la do parcel du geli way do pilim ñom ñep am nañ xam sen kaw lañ jëm grand parcel grand équipe wax ci yeye way jaar fu dañ ko ñaar mu gën kaw lañ jëm parole de dieu may dara di leen ko mo dal leen avec grand yof parole de dieu dama la fi la mo koy ubi ñu ñew mobile tek ko ci nandi tek ko ci zar ko ñew tek ko ci grand yof dañ jëy delo ko ne ko ciadu xaar yalla moy ubi nandi ñew tek ko ci mobile tek ko ci zar ko tek ko zar ko ya wax lool premier ñew tek ko ci ok paré isaac ñew tek ko ci di ñaanal suñu rax nak suñu xarit suñu gain moy geej tambula di ko musa faté ci bañuy bi rek ko faté suñu xel bu ci mom bu baaxa baax lool duma ko wax fi man may dem ba ci mom wax ak mom geeju mambulan koku sama doom la ndaysan yalla jamm yagge wa mais chat tay tay lan ngay tejje tay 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 open press bi lokoy tejje lu ngay tejje moy di gëreum bepp autorité bepp grand yef bepp autorité bu nek grand ma lay beuy bu baakha baax wala di la wosu combat di la wosu combat bi ki wo ku melni père abdou diop mo mo tudé ciar xar yalla muy fé tok dama ma kala dédé ñu abdou diop merci waaw tu bégué ay gay di wax sel kuyaté sel kuyaté l'international sénégalais doomu xar yalla ñu doomu dok ay doomu xar yalla lañ aha nañu bayyi xel sa su nek mbeuru parcel bi dimbalé da len bayyi di jappalé mbeuru grand yi di ko soxla parce que gis nañ lo xamné neexuñu ñu am muy jottu ñu may jottu combat bi parce que mobilisation buñu gis j'espère que jappalé rek mo ci xaj nañu jappalé bañu misat te gërëm père abdou ndiay père abdou ndiay mo borom drapeau ndeysan ma ngay gërëm bu baaxa baaxa baax abdou ndiay père abdou ndiay yo omar abdou ndiay la aha bon déjà aha tout la lay wax sunu père abdou ndiay aha drapeau bi so gisé mat di tété sama bakkan mu père abdou ndiay di gërëm arama fay di gërëm barakebe pro ma ngay gërëm bu baaxa baaxa baax barakebe le tout ay euro la président euro la ay euro abdou ndiay pro dollar néna ay dollar mobile néna ay dollar lañu jox way mobile lu mu raisé mo do ngay xagnu lolu abdou diop mo mom mo la diop mo diop way légui da la ko yéné rek waw bo dem ku melni abdou diop sa suñu ngay wax mo diop ñu ngay wosu combat mo suñu maire loy wax ci grand yof new look bi grand yof bu bes bi grand yof mbolo new look lo ci wax way grand yof new look grand yof dañu mësa bokk ndaj bay président bu bes staff technique bu bes grand yof musul ñaaw ndaysan grand dafa musta ñaw jajeuf wa xaar yalla yeb ma lañ wo ci kaw bo suuf grand ali dia ñom balla gay jajeuf ñom sey salim
Pape Damo, je veux que tu aies dit que tu combat. Bi. Ne veux pas que tu aies dit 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 que tu Oui. Ok, d'accord, l'autre yo. Wa li ci yox rek moy ñi wax graay nga xamantene ñi ngi biir xaar yalla lañu jappalé jeunesse bi surtout boy Omar nañ ko jappalé yalla defal ko ndam parce que pour ñepp la parce que mbecte Omar moy mbecte rek xam yi fi nek xol fi ay xalé rek fi nek kon yeen yi nga xamantene yeen ay magam ñoo leen ngeen entouré ko jappalé ko yalla defal ko ndam mu ñu yox ko quoi lool rek la ci mais grand yof new look bi lo ci wax grand new look nouveau président nouveau staff lo ci wax parce que ñun li lañu doon xaar njit bo xamanteni dañuy tek ci yoon mom lañ doon xaar buñu jégué nek sportif comme ñun jaar ci sport te yalla jaglél nañu mu doon badar rekébé te dañuy ñaan yalla ñun ñëpp ñu tégal ko ay victoire yu lèr ba mom tamit limuy yootu ci biir grand yoff han muy mairie grand yoff bi muy yootu yalla jaglél ko yalla tek ko ci loxom ñun tamit ñu jappalé ko ba mu ba tek lolu ci loxom parce que mom xamnañ ni avec badar rekébé grand yoff sera comme paris ja jëfëté rafetna parole des arco sama gaay yi gis ngeen ni rek la woon moy kan wayo wa wa modou meuna djel wadi han le president fan club wa son wadi lo meuna wax tay ci jouru tay bi open press bi wa ñun dañuy wote rek wa xaar yalla yep ta xamne seen dom mo xewle ñi ngi fi wo grand yek jeunesse bi ñep rek ñu japp ci samedi inshallah ñun ñep ñu wadjal ko mobiliser yobu sun dom parce que day xaraji te ñun ñoko wara jappale bu ko defé ñun ñep ñu tew rek ñu dem ci lamb ja yalla may ko dom ñu ñew fété ko fi biir xaar yalla ñi woon ñep nak rafetna dajof sama gaay yi waaw gis ngeen di affaire yi ni rek la fay demé sa suné li lañ fi jëré won tay waaw modou ante sans frontière seydina gero boy ñoo ñewon tay fi ci xaar yalla ñewon jël ci open press ki di tiadu xaar yalla li lañ fi jëlé tay di len jox